tey ñu ngi ci liggéeyu màggal bi ci ak waa Fodas TV fii si màggalu daara Serigne Abibou Mbacké Touba Darou Khoudoss ñu ngi ak waa commission bi nga xam ne ñooy waa collation ñu yoroon wàllum ndox bi ak jus yeeg yu set yeeg yëpp ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Fallou Mbacké Serigne Fallou ñu ngi leen nuyu. ok bismillahi rahmaani rahim waaye ziar ñëpp rek di nuyu ñëpp di baalu ak ñëpp di baal ñëpp jaajëfal ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñun lañu soxla liggéey bi di rafetlu bu baax it seen liggéey saa su nekk ci anam yi nga xam ne yéen a ngi koy doxalee macha allah mucc na ayib loolu daal macha allah jërëjëf. waaw ñu ne yéenay waa collation lan mooy rôle waa collation ci màggal gi ak seen liggéey bi ak seen taxawaay bi naka la doon demee ci journée bi. jërëjëf sama soxla ci laaj bu am solo boobu dinañ sawar lool ci tontu collation moom bi ñu ko waxee ñoom ñooy ñi nga xam ne lépp lu jëm ci màggal gi te mu nekk loo xam ne lu ñu war a naan la rek seen taxawaay war a doon ci café geeg ci ataaya geeg ci ndox mi bu seddee lépp rek ak jus yi nga xam ne moom la ñuy naan bu ñuy bu ñu xewloo ba noppi yooyu yëpp rek ci seen taxawaay lay jógee wax dëgg yàlla mbir mi nag mu nekk mbir moo xam ne xaw na compliqué tuuti waaye ay pas-pas moo ko làmb moo tax xaw rek bu ci pas-pas yooyu dajee daanaka du compliqué googu dootu ko gisati ndax ay jàmbaar ñoo ko si xool di leen sant bu baax a baax daal ci matériel bi. waaw ñu gis ne journée bi xawoon na tàng lool ci côté ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen a yoroon wàllum ndox bi ak lépp lu sedd naka ngeen ko doon dundee ak wàllum glace gi ndax manqué wul ak li ngeen doon soxla yëpp ndax yéen ko doon am. waaw kay loolu de moom wax dëgg yàlla tawfeex am na ci bu baax a baax moom wax dëgg yàlla ndaxte ñi nga xam ne ñoom lañ waroon a coordonner ci ndox mi ak ci glace bi yëpp biñ leen coordonner ñoom dañuy yombalal mbir mi lool te ki nga xam ne maanaam dafa yor am mbir bi nga liggéey moom njariñ li loolu dong la saa soo xamee ne soxla na dara rek bu ko waxee ñoo ko war a jox yàlla di ko jox loolu daal sam nañ ci yàlla bu baax daal tawfeex am na ci dimbal am na ci. waaw ñu gis ne tamit waa collation bi ñoo yoroon li nga xam ne mooy servi bi ñoo doon defar yu sedd yi ñoo ko doon servi ku nga xam ne servi moom nekkul lu yomb surtout ci ay ndaje yoo xam ne mbooloo bi day xaw a bëri naka ngeen doon doxalee servi bi naka ngeen ko organiser ba mu jaar yoon. jërëjëf si laaj boobu li nga wax moom day nekk loo xam ne tey jii waajtaay lay laaj daal ñun boo gisee bis bi tey lañ fi dajee waaye yàgg nañoo waxtaanee lépp ci ay jëlawukaay ba tax ne lépp loo xam ne tey jii dañ ko def ci bis bi rek pat kii lay doon appliqué lay doon waaye li ñu waxtaanee woon la boo gisee bu añ bi jógee ñi jaar fii loolu lépp programme buñ teg la loolu nag moo ñu dimbali ba sunu liggéey daanaka lu ci bëree bëri jàmm daal di antu ci anam lañ ko bëggee woon. waaw ñu gis ne servi bi jaaroon na yoon lool lu mel ne waa wañ ba daanaka li ñu soxla ndox day xaw a bëri naka ngeen ko doon liggéey ba nga xam ne ndox dafa manqué wala kenn du ñëw fii di leen sonal di leen laaj ba baas bu nekk rek ngeen mën faa matalel fa war a dem yëpp. waaw loolu moom day sokkante waat ak sama waa ji ma wax léegi rek ba yàlla dogal ne ak collation ak équipe bi waaye teewul équipe boobu ci biir dañuy tànnaat yeneen i équipe yoo xam ne du weesu 5 personnes 6 ñooy nekk di service muy waañ wa muy baas ba xam ne ñoo fi nekk daanaka ci mbooloo mi foofu lay ëpp fu ñu dajee ñu fexe ba ay équipe yu wóor yoo xam ne tout le temps ñoo fay nekk di seeti ndox mi bu tàngee wala bu àjjee dool yi ñu di ko indi moo tax daal sant nañ ci yàlla bu baax ndax tawfeex am na ci daal ok jaajëf macha allah liggéey bi rafet na am na solo gis nañ ne tamit ci seeni wax maanaam li war a réussite bi yëpp mooy programme la ak organisation loolu ngeen ko defee ba liñ leen joxoon yëpp daal ngeen am ci li ngeen ci bëggoon yëpp macha allah ñu ngi leen sant leen gërëm yéen ñi jiite woon collation bi ak membre yi ci àndaloon yëpp incha allah lan ngay dénkaat membre yi nga xam ne ñoo nekk seen ginnaaw ci taxawaay bi bu déwénee ñu gën a takkuwaat ba liggéey bi gën a jaaraat yoon. waaw loolu moom damay profité wala di wax ne liggéey bii ñi nekk muy collation man dama bokk si ñi nga xam ne maa si gën a tuuti moo tax daal daanaka dama mën a soññi samay kilifa soññi say kilifa day xaw a waaye lu mënta ñàkk faaw moom mu ko mën a dégg waxukaay moom faaw lu mënta ñàkk faaw moom waaye daal li may dénkaane du leen di si jiitu mooy ñu xam ne liggéey alxuraan lañu yor te liggéey alxuraan moom bu ñu ko waxee li si njëkk mooy na sell bu sellee nag lépp loo xam ne maanaam su mat nga ko ci rek day am te gis nga yi ñuy def nii di ci am ay résultats yi ñun moom seen duwuñ lii sax ñun ñu ngi séntu fu gën a kawe di ñaan yàlla suñu borom gën ñoo dimbali gën ñoo taxaw ci doole Cheikhul Khadim lépp luñ ci bëgg rek di daal di koy am comme nañ ko bëggee te ñaan fekkee ko at yu bëree bëri taxawaay yi yokku wér gi yokku masala suñu borom dimbali ñu ci anam yi ñu ko bëggee daal wax dëgg yàlla jërëjëf kontaan